incha allah. voilà dañ gën a yaatal bu baax a baax incha allahu taala. su ma ñëwee rek ñu déggante ñu yaatal. incha allahu taala dañ gën a yaatal. dama ragal réseau bi. waaye tamit maa ngi nuyu waa Salam TV yëpp. ak Salam Info yëpp. mboolem ñi ñuy déglu. ak waa Sénégal yëpp di leen remercier. taxawaay bi rafet na Sénégal woo nekk na boppam ci côté bu ne. bu ma amoon rek ci aéroport bi président defoon lii moo taxoon. moo xam ne lu ma métti rek nit ñi dinañ décider. ak contraire yi mu mën di bëri. donc loolu. moo tax moom. il faut ñu jox confiance peuple bi. te ànd ak ñoom ci li ñu bëgg. surtout bu fekkee du enfreindre loi yi wala yeneen. macha allah lu ci nit jéem leen rek yaa ngi ñuy dugal ci ay coono. ndax Sénégal soxla woon na lii ñu delluwaat ci jàmm. xool yi nekkaat benn. ñu jubluwaat ci liggéey. surtout loolu moo tax lii yem ci premier tour bi. dafa neex ci xol en fait parce que dafay tax. soulagement leneen li ñu waroon dundaat ci ay fan ci ay jafe-jafe xëccoo xiiroo fii loolu yëpp yàlla yemal ko ci benn fan. macha allah loolu daal. gën na ma békloo ci loo mën liggéey. maanaam soulagement la quoi. voilà soulagement. waaw surtout mu épargne ñu ci xuloo yeeg xëccoo yeeg dépense supplémentaire ak yeneen yi yàlla daal moo xam li tax mu def leen na voilà maintenant nag li des mooy réconciliation nationale surtout ak liggéey surtout nag amul leneen surtout te liggéey boobu moom la ci jiitu mooy justice sociale justice en général quoi. daanaka sax loolu mooy suñu thème sax lan ngeen di xaar ci Bassirou Diomaye. ma ne daanaka loolu mooy suñu thème sax lan ngeen di xaar ci Bassirou Diomaye. li ñuy xaar ci moom. xam naa dina ñaatal de waaye man li may xaar ci moom bëriwul xam nga li ma doon xaar ci moom. daanaka def na ko. xam nga mooy lan. mooy kenn ku capable rek ñoo génne ñu ci ca jafe-jafe yi ñu nekkoon xam nga jafe-jafe bi ñu nekkoon te seetlu woo leen ko mooy lan. mooy dañu nekkoon ci cercle boo xamante ne am na groupe buy décider. ci Sénégal nii la war a doxe maanaam Sénégal lu am ku sant Ndiaye Sénégal ku sant Diop Sénégal ku bokk fee Sénégal ku bokkul fële. beneen bi mooy Sénégal boo xamante ni ku ëpp sa morom doole rek woon ko. beneen bi mooy Sénégalu bu amul justice sociale amul dara. voilà bu ñu amee ay guerrier yu jóg génne ñu ci loolu ak comme ci mën a doon. daanaka jaanam wàcc na li ci des nag. mu koy xaar ci ñoom. pour cette réconciliation nationale. moom même. mais également ku nekk sentir sa bopp ci état bi. te loolu leneen lu ñu ko may lu dul état de droit lu dul justice. amul leneen nit ñi moom boo leen joxul liggéey joxoo leen leneen rek dañu am jàmm. gis seen bopp ci justice beeg yooyu rek fekk defal nga leen lépp. ok te gëm naa ne sa amee li ci des yëpp dina ñëwaat. kon daal li jiitu justice boobu. li ci topp mooy. ñu toll nag ci liggéey. te liggéey comme ni ma koy faral di waxe moom ku nekk sa bopp d'abord c'est un truc individuel. su weesoo loolu nag état yombalal nit ñi conditions yi pour que ku nekk rek ku bëgg a am soo jàpp ko. te incha allah loolu lépp dina ñëw. alhamdulilah donc bëgguñu te ci yoon ci ligne bi mais li nga wax am na solo vraiment donc bëggoon nañ ñëw ci sa diwaan vraiment gis nañ razzia bi. noo ko jàngate la xew ca commune Tassette mu mel nii gis nañ da ngeen wér ndombo bettuma parce que ñaari mbir moo tax benn bi mooy politiquement nit ñi dañuy fal ci yenn condition yoo xamante ni Sénégal daf ko dépassé léegi nit kenn waru ko jox ku ko yëgul nit kenn waru ko jox ku la faalewul maanaam réew wala gox kenn du ko jox ku la yëgul ku la faalewul nit ko am da nga ko fal depuis des années gisoo ko déggoo ko élection ñëwaat mu taataan la pour yeneen considération yi ñu sañul wax ci rajo wala leneen nga joxaat ko te xam nga ne amul la njëriñ alors donc loolu dafay dem ba nit ki dootu ko mën a supporter donc pour mu wane boppam dafay yomb te yooyu yëpp ay njumte la jot na nit ñu bàyyiwaat ci xel
donc nit kooku déjà dañ ko faloon gisuñu ko su nit ñi gisul moom mënuñu wax ak yow beneen bi également mooy la jeunesse mooy jël le combat dafa doxal ko boppam parce que moo comprendre lu bëri c'est un changement profond boo xamante ni jeunesse bi moo ko porté parce que projet la gis gëm ko alors projet boobu la gëmloo waajur yi gëmloo ko ñeneen ñi ba ñu ak si fii te seet bettuñu parce que population bi mooy décider te population boobu ci muy waxal mooy ki leen wet ki leen faale da nga xamante ne bu ñu nekkee ci jafe-jafe moo ngi fa bu ñu nekkee ci lu neex moo ngi fa nekk ñu fal gisuñu la dégguñu la te boo waxee di leen boo ñëwee di leen wax ci beneen candidat loo mën di indi xaalis wala ceeb wala leneen su décision jotee également dañuy jël décision surtout beneen bi également ñu fa nekk ci ay leader politique ak tout ku nekk vraiment joué nga sa partition ba résultat bi am kon occasion la également di féliciter ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci combat kon donc honnêtement résultat bi bet jàngi d'ailleurs résultat bi ñu rapporté rek mais résultat bi moo waroon feeñ ci local yi weesu xam ngeen ci dara mais pour des considérations yi ñu mënul wax combat bi ñu prolongé la woon rek mais c'était fini de mais man dama gis ne donc l'union fait la force bi dafa nekk loo xamante ne c'était inévitable union bi maanaam booloo bi ngeen booloo dafa nekk loo xamante ne lu waroon lu waaw xam nga booloo bi moi j'ai une frustration particulière gis nga booloo ku moom sa bopp rek booloo du la jafe mais ku tënku ci parti nekk gëm ne parti bi lu mu wax rek loolu nga wax ok parce que lii tax mooy parti yi fi ñu waxtaanee au niveau national du ñu sóoraale en général les conditions particulières ou circonstances yi xew à la base dans les différentes communes kon pour man les leaders doivent apprendre à prendre leur autonomie au moment venu moom la Pastef bii tey defoon ci local yi weesu ñu àndoon sans pour autant amoon nañ appareil am lépp lu ñu mën a def pour dem ci élection yi sans ñoom kese mais defuñu ko woon parce que dañu xam seen bopp quelque part tous les leaders à la base doivent s'apprendre à être autonome bu jotee bu soo loolu leaders yi ka am ñëpp dañu am jafe-jafe ànd ak kenn bu ñu jotee ci élection yu mel nii wala leneen muy man muy keneen ak keneen kon ñun ñëpp ci côté boobu rek la ñu war a xoole mooy intérêt bi d'abord c'est la population boobu moo mag parti moo ëpp parti mooy li nit ñi war a xool donc suñ ko defee rek ñu mën a départir ci orientation parti wala leneen ak leneen dem ci loo xamante ni mooy tax ñu am ndam boobu noonu donc niveau boobu li ko indi rek mooy c'est parce que au niveau national parti yi dañoo ànd dem ci loolu fekk ñu également ñun ñu nekkul xëy na ci parti ñu gisoon ne lii mooy solution bi donc ànd bi nekk benn mais dans le futur également li ñuy may lii continuer mooy surtout que ñu xalaat ni parti yooyu su ñuy wax xëy na très souvent du ñu jël en considération les réalités à la base te dañ ko war a sóoraale kon lu may interroger wala may ñaanaat ñeneen ñi rek mooy souvent dafay baax parti yi du ñu bàyyi li ñu gëm ci principe wala leneen mais à la base également lii njëriñ mooy parti boo mënoon indil 4, 5, 6 conseillers presque parti boobu yaa ngi participé ci fay ko kon li jiitu mooy ñuy waxtaane à la base décider loo foofu alors bu ñu demee ci kaw nag day yomb quoi donc pour man loolu rek mooy blocage bi mais gars yi am yéene pour ànd bi am te ñëpp ci œuvre surtout di profité di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi woon ci coalition bi wax ni noonu la rek benn instant il faut que ñun ñuy xam naka la taxaw décider ensemble def ko ci jàllee ñu jublu ci leneen inshallah yàqul dara ci suñu ngëm-ngëmu parti wala leneen ak leneen mais day fekk ni base bi moo laaj loolu ok inshallah voilà en tout cas c'est un plaisir dañ ci gën a yaatal bu baax boo gënee am temps ñu def ni entretien boo xamante ne xëy na peut-être ça va nous permettre ñu laal point yëpp voilà ça va nous permettre xëy na ñu gën a yaatal gën a wax ci perspective yi inshallah inshallah rabbi ñu lay jaajëfal Aliou voilà di féliciter ñëpp sañu ma lim tey parce que comme dinañ ci waxtaan nag moo baa di taa mën a ko sàpp bu baax ci biir inshallah rabbi jërëjëf merci beaucoup jërëjëf mbokk yi mu nekkoon rek Aliou Tine bu